nag jàmm mbokk yi faral di seetaan Annaba TV ba tey ñu nag yéen seen tutoriel yi nga xam ne ñu ngi ko jagleel Android donc bokk na ci question yi nga xam ne ñu ngi may ñëwal lu bëri mooy application Orange et Moi lan mooy njëriñam ak naka lañ koy utiliser donc bokk na ci question yi may ñëwal lu bëri ma am yéene nag tontu ci voilà donc automatiquement dañuy dem ci application Orange et Moi ñu won leen donc application Orange et Moi pour mu leen ni leeral application la boo xamante ne daf lay yombalal nga utiliser sa Android sa par exemple nga utiliser sa puce Orange par exemple si naka mooy yow lépp fépp foo waroon def ay dièse nangam ak nangam bi si war a topp gi demee noonu da ngay ñëw application Orange et Moi ay clic rek ngay def nga fekk ko fa boo gisee tableau de bord bi nii par exemple bu ñu ubbee application bi di nga gis suñu crédit global automatiquement saa nga def dièse nangam di nga gis sa crédit sa xaalis bi nga am si Orange Money su fekkente ne bëgg nga ko afficher par exemple man bëgguma ko afficher moo tax mais bu ma defoon voir mon solde dinaa gis sama xaalis Orange Money sargal comment dirais-je point sargal aussi même chose di nga gis sa point sargal yi boo defee voir détail plus di nga gis yeneen plus de détails par exemple historique yi nga def crédit bi nekk sa portal historique transaction yi nga def ak yu demee noonu transfert crédit yu demee noonu wala jënd pass yooyu yëpp di nga ko gis te loolu doo ko mën a am si comment dirais-je doo ko mën a am si dièse nangam ak nangam wala même bu dee di nga ko mën a am si dièse nangam ak nangam dina nekk loo xamante ne du lu gaaw par exemple di nga fi nekk di jëf dièse nangam 1 4 5 voilà ba yegg si li nga bëgg donc Orange application Orange et Moi pour yombalal la rek si loolu donc yéen a ngi gis historique bi fii historique achat tamit su ma bësoon yooyu yëpp dina ma génneel historique yooyu noonu comme ni ngeen ko gisee gis nga rechargement dina ma génneel crédit bi nga am crédit global bi ak kañ lay expiré donc génneel na la information yëpp sans nga nekk fii di def dièse 1 2 nangam tey par exemple xoolal su fekkoonte ne dama bëggoon recharger crédit mun naa bës fii nii donc mu génneel ma recharger crédit pour sama numéro wala pour beneen numéro par exemple donc gis nga loolu yëpp da nga koy am si dièse nangam ak nangam donc bu ma fekkoon dama bëgg jënd pass su fekkoon dama bëgg jënd pass Illimix su fekkoon dama bëgg transfert Orange Money su fekkoon dama bëgg transfert crédit donc gis nga information yëpp dañ ciy def benn rek ngeen gis automatiquement par exemple ma jënd pass avec mon crédit par exemple pour beneen numéro par exemple gis nga daf lay laaj information yëpp a ngi nii donc xaaral ma dugal beneen numéro bi donc par exemple dugal naa beneen numéro baa nekk nii automatiquement ma def suivant mu laaj ma ban pass nga ko bëgg a jënd yéen a ngi gis pass ma ko bëgg par exemple ma choisir pass mois bi voilà ma choisir pass bi par exemple voilà di gis nga information yi toujours mu jox la information pass bi yëpp ak si kan la jëm destinataire donc bonus lépp loo xamante ne moo si information rek mu jox la léegi mu bàyyi la yow nga confirmer léegi ma confirmer automatiquement votre achat a bien été effectué donc gis nga application Orange Money bi nu mu gaawee automatiquement message yi ñu lay envoyé comme fële yëpp dañ la koy envoyé fii mais application bi dafa yombalal liggéey yu bëri donc dama leen di conseil ngeen utiliser ko fekkente ne da ngeen yor puce Orange pour mu gën a gaawal seen li nga xam ne loolu ngeen di liggéey mbokk yi lii lañ leen indiloon si tutoriel bi ba beneen yoon si yeneen tutoriel incha allah.